salaamaaleykum gars yi ñooy leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax ñu leen di fàttali ni yéen a ci seen canal YouTube Gueye Studio comme noonu ngeen ko baaxee ànd ak ñun tey nag ñu war a ñëw ak yéen won leen paramétrage Facebook nan lañ koy defaree paramètre sa Facebook ba nga xam ne dina gën a am sécurité ba nga xam ni kenn du la mën a pirater wala yu mel noonu léegi nag dañuy dem ak yéen ci téléphone bi ñu won leen nan ak nan lañ koy defee mais balaa loolu ma lay ñaan su fekkee gan nga ci chaîne bi nga abonné comme ça nga mën di jot suñuy vidéo saa buñ ko dugalee da ngay abonné da ngay cliquer ci bouton bu rouge boobu noonu ci suuf bi ñu bind s'abonner nga activer cloche notification bi comme ça nga mën di jot suñuy vidéo foo mën di nekk. léegi nag dañuy dem ak yéen si téléphone bi ñu won leen ko détail par détail parce que bëri na ci ñun ñoo xam ne seen Facebook amul benn sécurité mot de passe yi dafa yomb ba pare tamit pour nga intégrer seen Facebook dugg seen système dafa yomb trop léegi nag tey dinañ leen woon par détail nan ngeen di defaree seen Facebook ba mu mucc ayib léegi kon dañuy dem ñu seetaan vidéo bi ñëwaat. waa léegi ginnaaw boo tijjee sa Facebook nag léegi yaa ngi Facebook nii da ngay appuyer ci 3 barres yi nekk à droite fii nii léegi gis nga dalay ubbil page bi nga glisser di nga gis fii nii paramètre lii nag version Facebook bi ma nekk am na beneen bu bleu bi boobu bu fekkee moom la soo bësee 3 barres yi boo duggee doo gis paramètre mais da ngay gis paramètre et vie privée après soo ko appuyer di nga gisaat paramètre nga soog a dugg nag après li des moom lépp ñoo ko niroo léegi paramètre moo nekk nii gis nga fii maa ngi leen ko doon wax keroog mooy mode sombre gis nga bu weexee nii maa ngi leen ko doon wax ci vidéo bi ma leen doon wone nan la ñuy sakkanalee connexion yaakaar naa ci laa ko doon waxee ndax am na vidéo bu ma defoon di wax nan la ñuy sakkanale connexion su fekkente ni jotoo ko woon a seetaan am na benn fiche buy daw ci kaw ci écran bi foofu nga gis flèche bi génn fi boo ko appuyer rek di nga seetaan vidéo boobu maa ngi ciy wax nan la ñuy sakkanale connexion. léegi ñu continuer parce que mode bi lañ ko bàyyi woon léegi fii ngay dugg nii paramètre léegi soo duggee da ngay glisser nii parce que tey li ñu yëkkati comme noonu ñu ko waxee rek mooy sécurité léegi gis nga boo xoolee lii ngay seet ba gis ko sécurité et connexion gis nga daal di dugg ñu bàyyi mu chargé léegi gis nga léegi nag mën nañ koo commencer étape par étape par exemple tey fi may njëkk a ñëw maa ngi nii gis nga étape bii ñu nekk mooy boo xoolee bu baax mi ngi bind fii vos connexion léegi fii nii tey lu am solo la li muy jariñ mooy gis nga boo ci egsee bu defee nii gis nga waa plus da nga koy appuyer mu gën la koo tijjil mu gën a yaatu fii li muy jariñ mooy tey gis nga téléphone bi nga xam ne moom ngay connecté wala ordinateur wala lu mu mën a doon wala yi nga xam ne ñooy connecté ci sa compte Facebook yépp la lay génneel fii par exemple tey fii li tax mu am solo mooy su fekkonte ni tey jii nii man damaa demoon fu mu mën a nekk si réew moo xam ma demoon Tamba Kolda Casamance léegi ma jógee foofu dem Dakar wala Thiès wala feneen fu ma dem mais ma fàttaliku ni man abaloon nañ ma fa téléphone ma siy connecté wala tablette ordinateur wala outil bu mu mën a doon mais damaa fàttee defoon naa sama compte Facebook mais dama koo fàttee déconnecté léegi xam nga ma war a jógewaat fii dem foofu di ko déconnecté beneen problème la te mën naa am tamit su fekkente ni ki nga xam ne moom téléphone wala ordinateur bi su ma ko nee déconnecté sama compte bi ci nekk su xësee ba xam ne sama compte nga fa xawma la nag lan lay def bala muy déconnecté léegi lu mel noonu bu la arrivé gis nga fii ma la woon partie bi leçon bii ma lay njëkk a jox fii ngay ñëw tey foofu nga doon connecté da ngay même bu fekkoonte ni mat na 1 an ci ginnaaw la woon wala ay weer la wala une semaine la yow bu fekkee fàttaliku nga date bi
da ngay xool gis nga yi bu si nekk wax nañ la kañ lañ si connecté woon comme par exemple bii Samsung Galaxy A10 xam nga bii bi mu siy connecté bi muy connecté ci Facebook il y a 18 minutes lii man la woon léegi maa ko def léegi nga xool bii nii ba léegi Samsung Galaxy A10 bii mi ngi doon ci connecté le 15 février noonu nga koy toppee ko noonu léegi nag yow bu boobaa bu la lu mel noonu arrivé da ngay xool yow date bi nga yaakaar ni ci nga doon connecté ban date la ak téléphone bi nga yoroon marque bi nga fàttali ko modèle bi tamit ak wala téléphone bi ordinateur bi tablette bu mu si doon xam nga kon di bu ko defee boo xoolee rek di nga xam ban section la ci yii nii bu ko defee par exemple ma woon leen bu fekkoon te ni bii la ma fàttaliku ni man keroog bi ma nekkee njaareem doon connecté daal bii la woon te dama koo fàttee déconnecté gis nga fii ci 3 barres yi moom laay appuyer gis nga bu ko defee gis nga déconnecté ci suuf ma déconnecté ko mu deñ foofu noonu lu simple la su fekkee nag affaire yi dafa xaw a compliqué ci sa bopp xaw laa jaaxal xamoo bii la wala bee la wala li gën a wóor mooy gis nga fii ci suuf nii ñu bind se déconnecté à toutes les sections da ngay déconnecté section yëpp comme par exemple fii su ma appuyé woon damay déconnecté section yëpp da ngay déconnecté ba déconnecté waale sax yow bi nga xam ne moo nekk ci sa téléphone ku ci am sax lu lay jaaxal ndax dina déconnecté ci yeneen téléphones yi da ngay def noonu rek boo ko defee da ngay gis yow da ngay déconnecté ba déconnecté waale bii ci kaw nii bu ko defee yow sa téléphone sax da ngay tàppi waat sa mot de passe kon lii moom am na solo trop parce que saa boo demee dinaa la wanaat feneen boo demee ba nga xam ne gis nga leneen lu la jaaxal nga xalaat ni keneen mi ngi connecté ci sa compte tamit fii nga koy déconnecté kon loolu am na solo léegi ñu jàll ci beneen kon ngeen jàpp ko fii ci kaw loolu lay jariñ léegi bu ñu wàccee tuuti ñu ñëw fii léegi fii gis nga changer le mot de passe fii tamit am na solo trop parce que fi mu toll nii bëri na ñoo xamante ni seen Facebook mot de passe yi ñuy utiliser bëri na ci yoo xam ne dañ ko war a changer parce que mot de passe Facebook doo dem nga jël numéro téléphone wala sa tur wala sa date de naissance nga def ko ci loolu dafa yomb loolu sa compte day neex a pirate ba tax na li ma leen di xelal tamit mooy koo xam ne yaakaar ci mot de passe yooyu noonu nga yor yu yomb yooyu comme ñu bari nañ koy defee seen numéro téléphone affaire yooyu adresse moom mën naa doon numéro téléphone mais mot de passe doo ko def numéro téléphone kon ku ci sa mot de passe mel noonu nga ñëw fii nga modifier ko parce que mot de passe dafa war a compliqué bu ko defee boo ñëwee fii nga dugg changer le mot de passe gis nga boo ñëwee ba war koo kii lu yomb la ku nekk mën koo defal sa bopp da ngay ñëw fii gis nga fii ci kaw ni partie bii ci kaw fii ngay def mot de passe bi nga xam ne mooy sa mot de passe bi nga yor fii nii nga def fi nag bu bees bi nga xam moom nga bëgg a changer bi fi nekkoon après nga confirmer waat ko fii appuyer enregistrer jeex na mu dugg compliqué ko ndax moo nit ku ne da ngaa war a sa compte Facebook nga def ci mot de passe bu yomb si yow ba pare mu compliqué si ñeneen ñi parce que mot de passe wërta yomb te tamit ngeen koy jàpp bu baax bëri na si ñoo xam ne daanaka téléphone bu ñu yor rek ak mot de passe biñ ci ak Facebook bi ñuy kii wut beneen mot de passe da ngay yor sa benn compte Facebook jàpp sa mot de passe téléphone boo mën a yor moom nga siy tàppe jeex na waaw nga jàll si leneen léegi buñ ñëwaatee fii gis nga étape bii ñuy ñëw nag moom tamit étape bu am solo la parce que fii nii su ma la wanee niñ koy régler moom moo lay may mooy lii ma wax leen ko mooy utiliser à l'authentification à 2 facteurs léegi fii nii boo ko activé tey boo ñëwee nga dugg fii par exemple moo woon leen gis nga ko léegi fii li muy jariñ mooy tey jii nii boo sa mot de passe boo ko dee war a connecté si benn téléphone wala ordinateur wala tablette boo defee sa mot de passe ba pare Facebook da lay envoyé benn code booy doon 6 chiffres nga tàppe ko bu ko defee nga soog a mën a am accès ci sa Facebook léegi li muy jariñ mooy tey keneen koo xamante ni daa xam sa code wala mu am yaakaar ba tànte ba def sa code pour bëgg la pirater léegi li tax du jàll mooy moom bu ko tàppee ci téléphone bi mu yor Facebook danaan ko waaw code bi baax na mais nag maa ngi lay envoyé benn message buy am 6 chiffres
da nga koy tàppe fii benn code tàppe ko ma soog a xam ni yow la léegi moom bu xamul numéro boobu noonu xam nga du mën a am accès ci sa Facebook te tamit code boobu yow numéro bi nga def ci la ko Facebook di envoyé kon xam nga léegi loolu du mën a nekk fi mu toll nii gis nga boo fi egsee nag da lay wax ne la nga def sa mot de passe soog a jàll pour ñu xam ne yow la amul keneen ku ñëw di def ay réglage léegi nii su ma tàppe woon sama mot de passe damay jàll woon leen état boobu mais dama bëgg affaire bi mu xaw a gaaw tuuti bu ko defee balay vidéo bi di gën a gudd ngeen gën a comprendre lu bari mais yaakaar naa moom ku mën a egsi ba fii boo tàppee sa mot de passe dugg rek li ci des yomb na parce que sa numéro téléphone ngay def foofu bi nga bëgg message yi di fi ñëw après nga dina la woon ñetti partie ba xam yan façon notification nga bëgg bu la neexee nga activer yëpp après jeex na nga def retour balay kenn di dugal mot de passe fenn muy jàll yow da ngay jot code bi ba pare bu fekkee du yow nag moom bu jotul code boobu noonu moom du mën a dugg ci sa compte léegi bu ñu rombee étape boobu ba léegi bii nii bi njiif tegaat nii bii tamit bu am solo la fii moom mën naa ni la sax étape yi yëpp am solo fii nii gis nga ba tey moo fee sorewuñ mais dafa am différence tuuti léegi bii li nga war a activer mooy ndax yow da ngay ñu lay jox ay alerte comme par exemple tey tëdd nga ba guddi wala moo xam muy bëccëg wala am keneen koo xam ne mi ngi jéem a connecté ci sa téléphone mi ngi tenté pour dugg automatiquement Facebook da lay jox envoyé benn message d'alerte boo xam ni mi ngi lay xamal ni am na kuy essayer di dugg ci sa Facebook yow la wala du yow bu fekkee yow la amul problème mais bu dee du yow automatiquement nga xam ni am na kuy jéem a dugg ci sa compte nga xam ko fi nga nekk comme léegi boo duggee nii gis nga mi ngi nii da ngaa seetlu ni am na kuy jéem a dugg ci sa compte yow automatiquement da ngay daal di mën a dugg sa mot de passe nga réinitialiser sa mot de passe comme ça bu ko defee léegi sa xam nga tey jii nii moom mot de passe bi mu xamoon ba koy kii mot de passe boobu yow da nga koy daal di dindi rek def beneen bu ko defee nga daal di gën a protéger sa compte gis nga comme man dama ko activer léegi day ñëw par notification Facebook day ñëw message mais tamit damaa def sama numéro mu siy ñëw kon étape bi tamit am na solo loolu ndax mooy tax ku nar a dugg ci sa compte rek nga mën koo yegg automatiquement même su fekkul woon sax ngay connecté léegi beneen étape biñ siy teg léegi nag gis nga comme étape yooyu ma leen woon léegi nag étape bii ma leen di woon nag dama leen a bëgg woon comme recommandation yi nga xam ni moom la Facebook joxe pour nan ngay gën a sàmmee sa compte fii nii ku fi ñëw nga dugg fi tamit nga lire ko di nga comprendre mais tamit comme man damay fas yéene affaire yi ma koy def ci olof comme ça ñi nga xamante ni mënuñoo comprendre bu baax selon li may wax nii dinañ ci mën a jaar ba paramétrer léegi ma liiral leen lii tamit ñu gën a comprendre gis nga fii may dugg nii aidez-moi léegi boo duggee fii nii Facebook da lay jox ay conseils yoo xamante ni par exemple voilà léegi mu ni léegi nag nga ñëw mu wax la ay quelques conseils yoo xamante ni di nga boo ko defee di nga protéger bu baax di nga sàmm sa compte protéger votre mot de passe bi ci njëkk mooy sa mot de passe da nga koo war a sàmm sa mot de passe Facebook bul ko di utiliser feneen fu dul Facebook wala nga koy partager kenn maanaam bul ko di wax kenn tamit tey jii nii sa mot de passe da ngaa war a tànn mot de passe boo xamante ni bu yomb ci yow lay doon waaye nag mu jafe ci ñeneen ñi mot de passe bi yow war na laa yomb foo ko bëgg a tapé rek nga tapé ko mais war naa compliqué trop ci ñeneen ñi. te tamit bul di utiliser mot de passe boo xam ne comme da ngay def sa tur wala yu mel noonu mot de passe doo ñëw rek comme nga ñëw rek def sa tur sa sant loolu dafa yomb ba mopp da ngay def lu xaw a compliqué tuuti mais doo ñëw rek nga def sa tur wala sa sant. comme ni ma ko doon waxee léegi mu ni mot de passe bi war naa yomb ci yow waaye nag dafa war a jafe ci ñeneen ñi ndax loolu moo am sécurité ba kenn mën a dugg ci sa compte di ci def leen. mu ni tey jii sa mot de passe Facebook tamit dafa war a am wuute ak yeneen mot de passe yi ngay utiliser ci
yi ngay utiliser ci yeneen compte yi ngay connecté moo xam muy messagerie wala compte électronique yi ngay kii yëpp rek bu mu si bokk ak benn. doo jël mot de passe bi nga def Facebook nga demaat mooy sa email mooy sa YouTube mooy lépp non non. te tamit bu mu doon sa compte bancaire moom na doon sa mot de passe Facebook bu ko boole ak beneen parce que waaw loolu moo ëpp sécurité. ñaari moom mot de passe bi nga xamante ni moo gën a gudd lu si ëpp mooy ëpp sécurité mais mot de passe bu gàtt moom xam nga day nga mot de passe bu gudd bi nga xam ko tamit nga xam bu gàtt xam nga dafa gën a yomb moo tax nay xaw a gudd tuuti rek. te tamit bul di jël adresse sa adresse email wala sa numéro téléphone wala date de naissance nga koy jël di ko def mot de passe non non. kon niñ ko waxee sànq rek da ngay jël lu xaw a kii tuuti loolu dangay tànn ay mots yoo xamante ni du yu nit mën a xam mais doo ñëw rek jël dëkk bi nga dëkk rek wala sa tur ak sa sant wala sa numéro téléphone. ñu bari nag moom gis naa numéro téléphone bi rek lañuy kii. ba pare tamit fii li muy wax mooy mot de passe bi tey jii nii soo yaakaaree ni dafa yomb tamit su fekkee yow mot de passe bii daal yow moom nga bëgg a def mais da ngaa yaakaar ni dafa yomb ba léegi beneen système am na pour mu xaw a jafe tuuti mooy da nga koy raxe da ngay raxe mot de passe bi comme ay majuscule ak ay minuscule. par exemple soo bindee bu fekkee ay lettres la nga def ñaari lettres yu mag après nga changé nga defaat yeneen yu ndaw ay minuscule def ay majuscule minuscule comme ça man su ma xamee ni kii de mot de passe am lii la bind tamit man pour ma ñëw bind loolu problème bi mooy du ma xam ban ak ban la def majuscule ak minuscule. kon yaakaar naa ni loolu leer na ci wàllu mot de passe ñi amul problème lan lañuy def mot de passe bu compliqué tuuti ci ñenn ñi ba pare yomb loolu si ñoom yaakaar naa bu ngeen xoolee bu baax noonu rek di ngeen gën a comprendre. léegi damaa def retour ma dellu siwaat fii nii fii li muy waxaat ba léegi mu ni say information yi Facebook bu ko di partager fenn ndax léeg-léeg fraudeurs yi ñi nga xam ne ñuy frauder di pirate dañuy créer ay site web yoo xamante ni day xaw a niroo ak Facebook. bu ko defee yow boo ñëwee buñ la demandé pour nga connecté ci boo defee sa mot de passe ak sa email moom lañ naan adresse électronique soo ko tàppee léegi boo duggee pour boo ñëwee boo ko tàppee tey jii nii ci seen kii yooyu noonu pour ñu pirater la day yomb. wala soo ko tàppee ba pare bala ngay connecté na nga vérifier bu baax URL bi ndax boo ko xoolee nii avant di nga am ay information ba xam lii ngay def wóor na wala est-ce que lii Facebook la wala dafa niroo wala léegi loolu lépp bu ci naree am bu fekkee yaa ngi am xel ñaar li gën a wóor mooy nga defal sa bopp www.facebook.com voilà ci navigateur bi nga mën a accéder directement Facebook. mais gis benn lien nii ñu def nangam Facebook rek nga tàppe noonu loolu wóorut léeg-léeg ay kii lay doon yoo xamante ni boo si duggee rek gars yi dañuy am accès ci sa Facebook. léeg-léeg sax am na ci yoo xam day raw Facebook mais dañuy am accès ci say données personnelles yu nekk ci sa portable yëpp xam ni say vie privée moom dangay jékki-jékki rek gis ko ci mbedd mi. waaw léegi après na transférer par email Facebook à d'autres personnes car il faut waaw bu léegi tey jii nii sa email maanaam numéro téléphone bi nga def adresse électronique wala sa email bi nga fa def bul ko di faral di ko partager wala nga si wax ak keneen parce que am na ñoo xamante ni benn ci man mi waaw am na si ñoo xamante ni bu ñu xamee sa email wala sa adresse électronique boo fagaruwul rek pour ñu pirater la day yomb parce que tey loolu bu ñu ko xamee rek mën nañ koo utiliser di ko utiliser ba am accès ci sa compte. parce que mooy loolu daal dee leen ko sàmm tey mu am li jëm sa Facebook moom adresse bi ak mot de passe bi ñooy am rek dee leen mot de passe daa gën a compliqué nag moom moo gën a jar a gën a fonk mais yëpp rek dee ko téye parce que yooyu ay vie privée la. boo yoree téléphone keneen wala ordinateur am nga def ci sa Facebook boo connecté ba pare bul ko di fàtte di dindi wala su fekkee da nga koo fàttee dindi nag ba nga xam ni fàtte nga ko te yow yaa ngi demoon Dakar di connecté ñibbi nga Thiès ni man de ordinateur bi ma doon connecté fàtte naa déconnecté sama mot de passe. léegi nag loolu ci ngay ñëwee fii nii mooy li ma leen doon woon ca commencement ba
xam nga bu ngeen ko fàttewul boo xawee fàtte rek arrièreal tuuti étape bi ma la njëkk woon mooy soo demee ci dëkk ñu abal la fa ordinateur wala téléphone nga fàttee dindi sa mot de passe nan nga koy dindee gis nga moom la ñuy waxaat fii yaakaar naa jërul ma si delluwaat ndax wonoon naa leen ko waaw kon jërul ma si kii parce que fee dama leen a defal démonstration nan nga koy defee te fii su ma duggee day bind rek wax la nañ koy defee kon ak fi nga koy fekkee fi nga koy trouver ci paramétrage kon jërul ma si delluwaat léegi ma continuer mu ni tamit pour nga gën a sàmm sa sécurité ci Facebook bul di accepter yenn demande yoo xamante ni xamoo leen comme nit koo xamul bu la demandé invitation bul ko accepter donte man sax moom damay accepter mais comme dalul sa xel tamit bu la neexee bul accepter li ko waral nag li tax mu wax ko mooy nee na fraudeurs yi léeg-léeg dinañ créer benn compte Facebook boo xam ne liñ ciy jublu mooy buñ la demandé ami nga accepter leen léegi ñoom dañuy faral di def ay publication yoo xam dañ la ciy identifier wala ñu dugg ci sa journal def fa yenn publication yoo xam du la neex par exemple man li nga xam ne moom laa gën a bañ wala boobu jomb naa nit di gis ma koy publier wala ma siy wax xam nga bu ma sañoon kenn du ko publier ci sama compte am na ñoo xam ne ay jékki-jékki rek ñu publier benn publication bu zaahiri ba pare daal di la ciy identifier wala ñu def ko ci sa biir journal loolu moo tax muy wax ni yooyu yëpp boo bañee mu dal la koo xam ne xamoo ko xam ci la na yëngu bu ko accepté léegi nag man bu fekkee man comme sama kaa man moom ku ma demande rek su ma xoolee man gis sa tur xaw a boo yoree turu lu ma xam maanaam man li ma dul accepté mooy yenn surnom yeeg man ku mënta wax sa tur ci Facebook moom ñaari du ma la accepté mais ñaari moom bu fekkee correct nga def profil bu correct def sa tur normal ak sa sant rek boo ma demandé dama lay accepté parce que léegi comme li des nii comme cas yi muy wax ni mën na la cee arrivé bu ci xajul tey xam naa ci vidéo bii di ñëw ci laa leen koy won dinaa leen won ni ngay régler ba nga xamante ni bu la neexee loolu lépp du am kenn du la mën a identifier ci benn publication te tamit kenn du mën a def benn publication ci sa journal loolu moom xam naa ci vidéo bii di ñëw ci laa leen koy won man noonu laa def sama Facebook moo tax ku ma demandé dama lay accepté bu ma demee ba gisatuma lu ma neex ci yow ma retiré la samay ami rek wala ma bloqué la dootoo ma gis du ma la gis. waa léegi ba léegi tamit ngay moytu bu baax yenn logiciels yi ak yenn application yi ngay def sa téléphone wala yu mel noonu ndax léeg-léeg tamit ba léegi gars yi foofu dañ ciy jaar pour pirater parce que dañuy defar benn logiciel wala application boo xam ni tey boo ko defee sa ordinateur wala ci sa appareil mobile gars yi dañuy daal di mën a am accès ci sa information yëpp am say données loolu tamit nga koy bàyyi xel bu baax bu loolu weesoo nag tamit mu ni bul di cliquer ci lien boo xamul lien boo xam ne yaa ngi ci xel ñaar daal bu ko mos a cliquer ci Facebook ndax gars yi dañuy defar ay lien di ko dugal ci Facebook yoo xam ne pour pirater la mën nañ la ci làq dara nag ay jeu wala yu mel noonu mais boo cliquer rek lien boo xamul daal moo xam sax bay boobu mën naa am sa xarit na la ko envoyé wala benn entreprise boo xam parce que léeg-léeg man mën nañ ma envoyé lien bu ma xamul sama xam-xam soriwul ci mbir yi ma yéene keneen naan lien bi boo si duggee da ngay am ni da nga am ne ma envoyé la nga cliquer ko li may daal dalaa la fekk booba ñun ñaar ñëpp ay victime lañ lien boo xamul moom bu ko di cliquer moom moo gën a wóor bu fekkee nag lien bi xam nga comme par exemple man damaa dugal sama benn vidéo YouTube partagé la lien bi xam nga loolu da nga ko gis mu leer la ni lii vidéo buñ la ni dama seetaan ko YouTube la wala bokkut ak comme yooyu may wax mais ngeen xàmmee ko bu baax fii bu ñu wàccee li ci des moom utiliser non fonctionnalité sécurité renforcée lii mooy par détail ba léegi boo doon jëlaat bu fekkoon étape ba ma njëkkee ak yow wonuma la ko woon moom lañ lay wax fii yi nga mën a def yëpp mais yooyu wanoon naa leen ko étape par étape kon du soxla ñu fii du gàtt léegi xam naa ni vidéo bi dañ koy yemale fii bu ko defee vidéo bi di ñëw dinañ leen wonaat yeneen secret nan ngay def ba ku kenn du mën di identifier sa compte ci yenn publication yi ak kan moo mën di gis maanaam daal dina ñëw ak yéen ci paramètre confidentialité bu ko defee
xam naa mu loolu mooy gën a kii rek bu ko defee détails yëpp ñu ngi si biir xam naa loolu ci vidéo bi di ñëw lay doon. waa gars yi yaakaar naa seetaan ngeen vidéo bi comme noonu ñu leen ko waxee woon léegi noonu rek ngeen koy defee bu ko defee seen compte dina gën a mën a am sécurité parce que Facebook dañ ciy def say vie privée say données personnelles nekk ci te gars yi mooy loolu léegi nag li gën mooy comme que yaa ngi si paramétrer sa Facebook ba nga xam ne dina am sécurité yaakaar naa di ngeen ko defee noonu ñu leen ko waxee am nañ yaakaar ni vidéo bi dina leen neex su fekkente ni noonu la demee tamit waaw bu leen ko fàtte di partager ci lu mel ni Facebook WhatsApp Instagram ak yeneen bu ko defee tamit ñeneen mën a gis lien bi topp ko ñëw ci YouTube bi man see jariñu léegi nag dañ leen di jox rendez-vous balaa yàgg ci deuxième partie bi boobu moom dinañ leen woon beneen paramétrage comme xam naa dama koy tënk man leen paramètre de confidentialité maanaam bu ko defee nga gën a sàmm sa compte am na ñoo xam dañuy ñëw rek ñu dugg ci sa journal ñu partager fa mën naa doon lu la neexul wala ñu identifier la ci yenn publication yi la neexul ak yeneen léegi loolu dinañ ñëw woon leen nan ngeen koy régler ba bu ngeen bëggul rek du am kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ci vidéo bii di ñëw fii rek la Gueye Studio ba fan yi incha allah.